Anytime maa ngi xoole xaw ma kañ laa gëj a son du ma yeewu suba teel parce que nelaw anytime maa ngi busy daxanteeg police yi jaaykat waru liisi nigga take it easy this shit can never kill me I feel like I'm SD on nie jamais les faits les faits on joue avec le feu one shot tu sens les faits bone yaa ma mën ma ne la dangay dul man maa ngi foye texte depuis sama temps school amul ascenseur bu la yóbbu ba ci kaw foog nga jaar ci escalier yi bu la neexee nag nga daw neel se rapa lu mu jéem a def defoon naka daaw mun na làkk diis làkk mais rap wala frek raaw te cere du tuddu cere buñ ko arawul ya ni nga li may wax tàkk ko tere même soo ko gëmul te yàgguru saabu mais mën na fóot yére abdu